dañu gën ko tiss waye lu tissé né mom mba xam nga né kudul mohammed sallallahu alayhi wasallam do abou bakkar ñi top ci ginaaw yépp dañ leen ray si naumar ibn khattab xolal nim toll fukki at ci khilafa gi nga xamné mo dajje palep romain dajje palep persien duggal fa l'islam ba jël ñaari lamé kisra ya solal ko suraqatu mako sallallahu alayhi wasallam digon bam koy dab xam nga jang saxu suraqata sirran kay yaji abi wa an yakun ajrunu miqdaru wa amma bi jawadin kay yufsi ma yuqta min al ajr suma taf gis nga umar ibn al-khattab mom waxtu fajar kabbar bim nan allahu akbar fek kuñ wax fayrus abu lulut moy paka ñaari bor foko lal rek mu gañ mom la ko fek fimi kabbar rek mu dem ko ci kol bi ñett yoon jam jam diko fat moy jam jam biñ jam ci ron jumbox bi biñ jëlé ndoxum ndoxum tandarma xoj ko jox ko bim nané ndox mi génn fofu docteur bi nako fayal say bor yé ca top nak bul faté né nak borom daraja ju mag nonu ci l'islam fuñ ko rayé bala dérèr ja di dal témiri juni bakkan dana ko fék budé yonent lum néw néw ñett millions bakkan dana ko fék dérèr ja balay dal gis nga sayna omar tamit mo ral ci la ciabi ja dajj ko bakkan sayna ousmane ibnu affan lu ko gëna tiss té ñako ray ñu gëna té ci ma nga xamne doomu sayyidina abubakar sidde mo ñëk ñew ñaddu ko téyeko da naka jël ciatu xéj bu ñew fiñu tollu mboros ko fi ba fi dag ousmane ibnu fan tin kamil bi mi tollu fa sa yak fi ko mu law ji suratu baqara fa lañ ko rendé deraj ji bo demon ci kamil ba ci kamil ba tay deraj ja ma nga ci deraj ousmane ja ma nga ci ko ay jojj sayyidina ali waxtu fajar lena هيا على الصلاة هيا على الصلاة إلى الصلاة عبد الله بن ملجم كركو ياسو جي ني توك جي ني ام بواسوني لوكو تيغ في سي ديغ بوبي با درجي فاستو سي سيكيم بي سيدنا حسن مدي تاوم ووتوكو جبرال لا لا نيهال مو توكي او نيام جوخ كوكو ليك مو جوخ كوكو مو ليك زبيده موميد ورس وان كو جوخون ديكو كو نيهال مو توك با خولم سيت دا مو ديم دي وبي ورسو ديم وبي فيك ورسو بي كاي اونكو yalla soppi ko umku yi tepp mu daw te dañ ko na boray usaynu muawiya bur dana la tak bur ni ko khalatuma la tak usaynu gis nga kon mbirum usaynu soga ñew usaynu nak li waral mbiram siw gëna te yaatu ñaara ko waral suñ mbokk shi'a yi mom lañ jël at mu jot diko magal waye ci deug deug ñoomi niñ koy magale serign bi lolu jaruko yonante yi rend nañ fiñu bari afa kullama jaakum rusul mala an mala tawa anfusukum istakbartum fa fariqan kasam fariqan taqtul yent yalla yahya ci kaw minbar bi la nek di jul ñu fekk ko dag bopi tek ko ci plat te jigen ju bëgg ñalo do nga kat mo wax bur ne ko li may neexale bama nang moy nga reyal ma yahya da xamne cianu ñalo da nak ci lañ reyé yahya yu tol ne yent yalla yahya nga xamne sallallahu alayhi wasallam neena ku nek na nga taxaw ci kanamu yalla ëlëk mu ne la mas nga ma togn bal na la ko nan la ko top bam dess yahya mo musa moy yalla musu ko xalat bakanam biñ ko dañoo dag bobu tek ko ci plat waye ba deret ji bañ baje ba ne yuret suuf ci bax nak suuf ci bax rek waye gis nga lima la waxon legi temiri jinn buxtu nasara ñew na rendi ko ci ñom japp temiri jinn ay jam yop len iraq dekk ba daldi masal ba temiri at gis nga nima la ko misal ci ginaaw dekk ba soga tambale dekk wat Ousseynou nak mom niñ ko defé dafa ñaaw ndax ñoko bind lettre niko ñëwul dañ la ar waté ak yow manam fal la nga nek bur julit mu ñëw ba ak si ñoño ragal bur ñepp mën ko gënaaw dugg ci seen kër yi ñoño kar ko ndaw yi yezidi juroom ñaar fukki nit la andal ñoom ñepp dañ leena reey kenn dong lañ ca bayyi reey ñuko moy kim tuddé bayam moy aliyu zainul abidina moy borom xam xam bu bari ba ودون وخ يا رب جوهر علم لو ابوه به لقيل لي انت ممن يعبد الحسن ممن يعبد الوسن ولا استهل رجال مسلمون دمي يرون اقبى ما ياتون حسن خمغ لو تري ني ريكو عبيد الله بن زياد دا دفني خالي بي ديس نا من ديم لين خول نقبه سو امي كاوري نق رك ري لين بو امغول كاوري نق نك جاروت ري ني خول نق بي امول كاوري نق خمغ كو متغول دار مورال ني باكو في كوكا كات خولال mbolem seub seyna ousseyna am ginaaw gi ci koko la joge zainul abidin gis nga seyn touba diko tuddi ci tofatu bi zainul abidin bobu monde momen dañ ko reey de balu fet liñ dur ci bir jeebi bam dug ci york ga ñoo ñu seut yonent li ñi tedd
Ousseynou nak gis nga lima la waxone mom million yi bakkan sabab na ñu reey leen amu faato di nga kaddu ya nga xamne deg nañ ci kaw asaman Imam Al-Ghazali sax joxena misal ne kérok bañu reey Seydina Ousseyn la yonnentou sallallahu alayhi wasallam dem 3e monde kérok la joge ci ruham joge ci tollu asaman suñu ki dem ñettelu asaman ngir mere wa aduna na dal seug mi xofekitaay man sumay ag kaw na ma wara jall Dakar te kon ngeen jéggal ñu benen yoon xana nga jox kaddu ki ñeneen assalamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala jere gene jëf.